waa asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan yéen a ngi ci seen émission ado nag namoon naa leen lool mais nag xam naa ni yéen a ma raw dañoo demoon rek yokk cere dooli ñeex yéen a ma gën a xam mais nag ñu ngi ñëw dal seen kaw tey nag damaa ñëwoon salon Mbaye Babacar ma jaar fi ñu defal ma lu baax lii defal ma maquillage bu baax fii jëlal xale yi niñ ma def waa complexe ma felaale demal waa complexe Fatim chez Mbaye Babacar ñun nag lépp la ñuy def bépp jigéen bëgg a taaru rek mën ngaa ñëw complexe Fatim chez Mbaye Babacar maquillage make-up yu baax a ngi fi coiffure cérémonie yu baax a ngi fi en même temps am na école formation boo ñëwee macha allah. loolu dafa leer doo nam dara. loolu dafa leer di xaar nag yéen ñëpp. ñu nag waa Prod by As. waaw kay loolu dina ma neex. nii rek duñ daggante. waaw kon loolu la. waa salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan ñi ne ngi seen émission ado nag namoon na leen torop mais xam naa ni yéen a ko raw parce que dañoo demoon yokk cere dool ñeex yéen ma gën a xam saa bu ñu xëyee rek ñu def loo xamante ni da leen di bégal ndaxte fans yi ñu ngi jóge fu nekk bañ na ko ba sax dañoo créé groupe WhatsApp boo xamante ni nii presque ñi ci nekk ñëpp ñu ngi Europe ñi gis nañ ne ñu ngi ñuy bégee bu baax a baax di ñu sentir bu baax mais nag xolal saa bu ñu xëyee rek ñu ngi def loo xamante ne saa bu ngeen toogee rek seen xol day féex waa tey nag As dama am gan gu mat gan ana dem si loo ne waa ana noo jongu maa ni topp sa ginnaaw rek waa ana kon loolu la du rëy ci yow waa déggal loolu As kii élément Prod by As la dafa war a mën a jongu ma maa ngi ci sa ginnaaw waa asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan ba tey ñu ngi ci seen émission ado comme ni ko Marème waxee loolu la di nuyu suñu fans yëpp nag di leen wax ni comme ni nga ko waxee rek ñoo leen raw foofu fii lañ leen def loolu dafa leer tey defe naa ne fii du yomb la ci luy baax la amul fenn fuy sedd jàmm bëggoo ba xam nga ni dina mel ne mbaxalu xeer sama émission nga ñëw waaw kon loolu la xanaa yaa koy lekk yaag As bu boobaa ak grand-père waa ana nag sama première question lu ma lay laaj ana tey ñu ngi waxtaan ci promotion canapé ndax artiste comédienne ko yaakaar naa ne tentation yooyu noonu mës nga koo dund ñu di la doon laaj rek noo ko dundee woon man Marème promotion canapé comme ni nga ko waxee rek ñun ay jigéen lañ dinañ gis lu ne dañuy dégg lu ne dafa leer mais man moom yàlla day dogal ni saa yu ma ci yamee rek yàlla daf may suturaal daal man duma ci xuus ba mu ëpp parce que milieu bi lu ne ngay gis dëgg la ñun ñii pour ñu jël ñu casting donc des fois nit danañ la photowul sax envoyé ma sa photo mais ñun ay jigéen lañ maanaam ana su ma la déggee photo yi nan lay demee dangay gis ku yore téléphone am mën na sax lijjanti sa numéro ne woo la allo damaa am casting say photo laa soxla yaakaar naa ni casting waroo ci laaj nit photo bu fekkee li ngay def dëgg la ci yow wala li ngay def leer na waaw ana d'accord maa ci yow parce que soo demaa photo yaa ngi dégg nit ki ñu boole leen casting rek mu ne la photo yi am na lu ne ci ginnaaw photo yi su ma la déggee bu baax waaw day am ana xam nga ñun doom nday ñun demuñu gànnaar waaye xam nañ la gëlëm day am lu nekk ci ginnaaw Marème day am lu nekk ci ginnaaw mais ñun yàlla daf ñuy dogal ni aar bi ñu nekk dañ cee bëgg a set ba ni ñuy duggee biir suuf parce que yaakaar naa ni jigéen bu nekk yaa mën a aar sa bopp yaa mën a setal sa bopp yaa mën a xam sa bopp carrément daal loolu dafa leer waaw as xale yi ak ñoo mën a dóor dañuy toog fii naan ma yàlla gis nga man damaa bëgg xoolal ngeen may ma rek xoolal sorko gi laay bañ dóor moom fii lañ ko fekk dañuy dóor ba mu neex waaw loolu dafa leer dañuy dóor ba mu neex waaw comme da ngeen di dóor nag tey jii ana bu amoon benn producteur bu la woo ne la damaa bëggoon nga photo maanaam wax day leer nga photo summeeku fotool ma say ween fotool ma lii fotool ma laa envoyé ma ko duma ko def lu tax doo ko def ana yow danga koy def ana gis nga fii boo bëggee dem ci kanam affaire bi lu mu laaj rek danga koy def man dama lay wax rek dama lay expliquer tey jii dara boo ci bëggee mel nen lu mu laaj rek danga koy def mais fii àddina la dañuy dee doo bàyyi ko fi non d'accord ma Marème ñun ay jigéen lañ dañuy am ay doom te suñu image ëllëg dafa war a nekk image boo xamante ne dafa war a set te gis nga image day dem du toog danay topp ba ci say sët moo tax lu ñuy def rek dafa war a nekk loo xamante ne lu ñuy kii la théâtre wala art ku koy def da nga war a jàngale
waroo nekk koo xamante ne nit day toog fu ko neex ne la photowul envoyé ma ko nga def sa taatu neen photo envoyé ko loolu du yoon ñun ay jigéen lañ. ndeysaan nee na de man lay waar noonu mbete Iran Ndao xale da ngay def ndànk rek. ma ne ko da ngay def ndànk rek. ñun xam na lépp. aar bi dafa doy waar comme noonu nga ko waxee rek Anna. woo Anna ma la doon laaj ndax yow mii am nga borom kër wala amoo borom kër. amoo borom kër amoo borom kër te moom rek nga bëgg. bëgg naa ko lool. waa Anna kon lu tax nga ne buñ la waxee photowul nga envoyé ma say wen doo ko def photowul nga envoyé ma la neen nag la neen doo ko def soo sa chemise de nuit bu baax photo envoyé ko. duma ko sama chemise de nuit sama jëkkër moo koy gis. mbaat di nga xam ne di nga nam ma jëkkër torop yow ndax affaire bi lim laaj doo ko def. kon yow foo ne maa ngi nii toog. man sama chemise de nuit bu may def bu gàtt wala sama blanc wala rouge ci Saint-Valentin bi xam nga ne suba waroon na fekk ma am sax au moins ku may solo rouge noir ci Saint-Valentin bi. Anna yow mën ngaa waat sa diggante yàlla ne amoo koo ko sama solal. jëkkër man xale yi man xam naa leen bu baax laa koy solal. man yéen dama leen a xam bu baax dama leen a maîtriser fii laa leen teg. koo tatuwaay ngay wër. non dama leen a maîtriser. xoolal da ngeen a capable coupable. loolu ndax tey jii yéen ñii yéen xale jigéen ñi amu leen jëkkër. amu leen jëkkër mais da ngeen di wax ak seen faar ci Saint-Valentin wala même bu dul Saint-Valentin sax ngeen summeeku def appel vidéo ngeen di waxtaan loolu dara nekk si fi laale def lu la sax. Anna yow nag yaa ma gën a xam. bokkuma ci ñooñu Marème bokkuma ci ñooñu caméra moo ma tiim. Anna ay zeng tiimu la de. te sama morom ya koy def déggaluma leen loolu simmeeku ba set góor lu ko neex rek la xam. ñun dañoo war a bàyyi lu ñu góor defloo bu fekkoon ay millions la dañoo war a bàyyi lu ñu góor defloo rek ñu ne tey lañ koy def te or que ñun ay yaay lañ dañoo am ay doom dañoo war a màgget cëkkal suñuy sër nekk ay mère yore kurus bu boobaa. loolu lépp ñëwagul Anna gis nga fii daal du fi andi yàlla ak yeneen ci beeg sëriñ bi loolu lépp ñëwagul loolu lépp ca kanam la. gis nga loolu lépp xoolal loolu lépp dafa ñëwagul. waa Anna aar bi nga nekk nii est-ce que mës nga cee dund lu la metti. aar bi ma nekk aar bii de maa ngi ciy sant yàlla bu baax ndax man ku xam Anna mën nga koo xam ci colin mu sol lu ko neex di def ay démarches lu ma neex laay doxee lu ma neex laay sol. waaw Anna moo tax man may trouvé sa vulgaire nag ndax yaa ngi nii def sa nii sama aar dama koo këppati. xamal lii di aas lii lu ci des mu def yaram ne tamit dafa yéeg ba ci kaw sax lii doyul. sama aar man dara duma ci këf te yàqamtiwuma ci dara ndax man jigéen ñay génn tey image këf leen wala ñuy génn ndax télé man Marème j'aime pas bëgguma loolu. nit da ngay génn ci loo xam ne sa métier nga koy def wala ci loo xamante ne tey buñ la ci déggee naam nag rôle la mën nañ ñoo jox rôle bu ñu neex rôle caga sax buñ la ko joxee parce que bu boobaa boo simmee ko du doon Anna. waaw léegi yow tey jii buñ la joxoon rôle caga ndax dama koy jouer ba mu neex parce que sama métier la bu ma simmee mbubb boobu nag du doonati caga ba nekkoon. waaw moo tax nag promotion canapé moo waru leen koo bañ. ndaxte rôle caga boo ko dee jouer Anna dinañ la sol loolu gàtt. nañ waxante dëgg aas buñ la boo ko dee def dinañ la sol loolu gàtt. dinañ la tuxloo dinañ la naanloo dinañ la toogloo ci baar. tey artiste bay toog këram artiste bi génn tey télé di woy bu toogee këram day normal bu nekkee ci mbedd day dox normal bu nekkee nag sur scène day yore kiiwam bu jaree muy raw tambitam sax da koy def. xam nga man damaa xaw a yàgg yooyu laa lay xam nga tey jii promotion canapé xam nga tey bu ñu la ko tegalee boo koy dund ak waa ji pour yéen ñaar kese koy dund xam ne xam nga loolu ma samba du ci teg bët ma démb du ci teg bët dama lay wax rek ma samba du ci teg bët ma démb du ci teg bët waaye bu nekkee ne rôle caga nga war a jouer da ngay sol lu gàtt ñëpp di ci teg seen bët loolu caga nga sol dégradé comme nii nga ko solee nii toog mën na nekk wat sa bopp mën na nekk rôle caga mais mën nga bañ a sol lu gàtt mën nga waaye bàyyi ñu waay yow boo xasee ba jouer dañuy solu correctement maa ngi jéggalu nag ci kàddu bi xam nga caga sax amul taxawaalukat moo am te ña koy def du sax seen sago buñ sañoon dañuy toog ba li leen fekk si leen loolu la neen la bu dugg ci boobu débat wuy ma loolu la neen la waa léegi loo mës a dund ci aar bi loo xamante ne ni neex na la lool loo xam ne doo ko fàtte mukk. li ma ci dund lu ma neex lool mooy macha allah fu ma taxaw ci aar dañ may tudd te ay kilifa rek laa ci xam xaw ma ci ay waya daa ay woyo
waaw kon loolu dund naa ko ci loo xamante ne daf ma neex trop ci aar parce que jigéen ñaa ngi ci aar bi mu leen di ñàkkal fayda di leen utiliser di leen def n'importe quoi. parce que da ngeen ñàkk fayda. waaw parce que da ngeen ñàkk fayda non man artiste jigéen man yéen da ngeen maa xaw a jaaxal. ndax koo ci invité bu toogee di lebal man duma def lii kala ci naan duma def lii aas topp ko rek. ci internet as daal dee ma topp rek dee ma topp ak sa caméra internet lañ toog de. tey jii luñ fi mënti wax it bu génnee bu fekkee ay fen la. ku toog moo naan kii de li muy wax gëmu ci dara man Anna de sama loxo ci kaw dama koo yëkkati caméra moom ma tiim man kenn du taxaw ci aar ne xamee naa ko ñàkk fayda wala fekk na man ay baar sax du ma auberge soirée sax du ma fay dem lu bari. waaw Anna du ma ko dem man gëj naa ko dem soirée. Anna doo dem soirée. waaw fañ tase woon keroon nag wala dangaa bëgg ma wax ko mbokk sénégalais ñu yëngu waaw kon ma bàyyi mu sedd waaw kon ma bàyyi mu sedd waa Anna waa yow Anna dem damaa déggoon ne dafa am benn kilifa bu la fi toppoon. man ay kilifa rek a may topp macha allah may ma rek ma ñëw. parce que jigéen laa nag ma rek. Anna may ma ñëw jigéen laa te damaa mat li ma doon damaa toog sax waaye bu ma jugoon dox saal bi ñëpp génn. moo tax ma ne la dew ma gànnaar waaye xam naa la Guinée bi jël xam nga kon man dama leen di toppee ëpp na. xam naa lépp damaa xam lépp rem ko toog. yow li nga xam a bari. waaw kon loolu la nag moo tax nag su ma leen di wax da ngeen ma bu ngeen bëggee émission bi neex su ma leen di wax fa ma leen di waxee fa ngeen may fekk si. non man xam nga kilifa googu noonu la ngeen seq lépp ñun xam nañ ko demuñu gànnaar waaye xam nañ la. kilifa bi sekkuñu dara man du ma sekk ak góor dara man ku dul sama jëkkër. fa ngeen duggoon nag ba ñu gis seen photo leen mën nañoo dugg fu ko def mën naa dem këram parce que ñëppay seeti yow mii dangay seeti. loolu dafa leer man nee naa la man doo ci saala yaay ndee bu la fi doxaan ne la seet si ma sama néeg. ma seet si la ba mu mais bu la seetsee ak sa xanaa xamoo góor boo ñàkkee fayda du la nawlo. mais kooku dafa boromi jabar la. léegi nag na am saa jabar man lijjantiwuma yooyu de. man ku ma bëgg teg ma sama place mat. Anna kooku bu la tegoon sa place dina la yóbbu fa mu la yóbbu yow tamit. kon yow foo ne. maa ngi nii toog. ah xanaa fañ leen gis ba photo leen. déedéet. loolu am ndeysaan Anna daf maa ëpp leen ndax xamul ne man maay daal Ndakaar maay xale taxawaalukat bi man damaa capable quatre seera boole. loolu capable coupable criminel. loolu dafa ëpp consommable sans danger man fu ma neex laay dugg. man daw ma ci saala yaay ndee te ñoom li ñuy wax dañ ciy dañuy am luñ ciy daw di am luñ ciy ragal te man li may wax ragaluma ko dama koo ñeme. xam naa ne suba jàmm bu ma xëyatee ñu bind waaye nañuy bind rek may gën a wax. man ci internet ku ne la ñuy waxal. te fii Sénégal la boo bañee ku la waxal xolal dangay nit ñi kuñ dul waxal doo dem yow tey buñ dul wax ci yow doo bouger mètre. man waxamay dundal. mais sant yàlla suñu yaay liggéey na liggéey boo xamante ne boo génnee dox 2 pas sa kër xale yi sax dañ lay sonal te loolu sant yàlla la. tojuñu fenn nag génnaguñu kenn xamaguñu mais macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. sama mbokku jigéen ñi ba tey rek képp ku ciy def ay promotion canapé xaw ma na nga ko jël teg ko ci suuf. sa classe bi. te xam ne jigéen yaay sa classe bi. Anna tourné nga fi te yow couscous boobu xaw ma la nag lan. loolu ëpp na waa couscous boobu nu mu demee. nu mu demee. loolu ëpp na loolu liggéey la. liggéey la. ñun chaque jour dañuy jël ay casting di ñu defloo ay publicité affaire yooyu te ku pare dang ñuy fay. parce que ñun li ñuy def métier lañ ko def. maanaam ñu ko maye liñ leen di fayee yéen kenn fayu leen dara yéen artistes yu ndaw yi kenn fayu leen dara toju leen fenn. ndaxte promotion canapé lañ leen tegal. man artiste bu ndaw xam nga xoolal patam patam leen ba ngeen sonn jël seen image teg ko 2 jours ci télé bi teggi leen cassette yi ñu de daal koy tegee ne leen ngeen jom ñi waaye xam nga lu tax duma artiste bu ndaw. man bu ma nekkoon artiste bu ndaw feeñ naa fës ñi fi fës tey kenn du ma gën a fës ndax macha allah comme ni ma la koy waxee rek. jigéen laa mën naa li ma doon. waaw loolu la. mais tey jii man kenn du ma génnee ci lu ñàkk fayda ci ay télé man ku ma liggéeyloo danga may fay. Anna nag fayuñu leen man li may def Anna nag yaa ngi exagéré nag may ma nag fayuñu leen. yéen lekku leen ci aar dara. kon yow foo ne yéen lekku leen ci aar dara. foo ne yéen lekku leen ci aar. tous lu dul xale yu góor di leen gis gis boobu ñu leen di gis ci télé di leen invité di leen may ay 10 000 francs waaye man xam naa lépp Anna yéen dama leen di fréquenté. Marème looloo la sëwe gis nga aar bii ku ne amul dara nax nga sa bopp gis nga aar bi boo yemee toog réglé toog fi nga war a toog sa peggu ndey boo ko waree liggéeyal ko boo waree dem tàllal ko say loxo ne ko ñaanal ma boo demee dangay am ba mu neex mais xam nga ku dul am dara koo xam ne day bëgg a feeñ ku dégg ku yor caméra benn as romb la yore caméra am nga topp ko ne ko man de damaa bëgg a fës nu may def ba génn bu fekkee as bandi la danaan la kaay ma génnee la
comme ni nga ko defee daal di lay yóbbu comme na nga ko langalee woon ma wax wala ma na noppi waxal comme na nga ko langalee woon kooku rek kon yow foo ba ne mu génne la man doxuma ci yooyu ma ne mënoo maa yàq as Anna da ngay ñëwaat yow il faut nga ñëwaat amul benn man foofu ndax yow dama la fay wuy man damaa pare pour toujours xam nga am na leneen ak leneen lu ñu war a pare moom ci lépp ngay pare waaw mooy loolu ma la wax yow moom bañ na ko ba nëbboo ko la ngay def danga koy def waaw dama koo fësal de waaw xale capable baa ngi nii toog day dangaa daw ma ci saala yaa ne xam nga lu gën a neex as nangu dafa jël cëru bañ ñii wax nag dama leen di bàyyi bind ci sama ginnaaw gi je m'en fous waaw li jëm ci moo koy wax dangaa pare waaw kon loolu la man nag pareegu ma damaa desal tuuti Oh. léegi bu ma paree xëy na dinaa la gis Waaw. benn instant nga kii ma lemal ba branché waaw lemal ba mu jekk rek daal di taw waa Anna émission bi neexoon na torop wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax xam naa nag du ñàkk dara temps yi di nga jaaraat amul bégali benn waxtaan problème bi man fii sama kër la ñun Prod by As suñu prod la ñun ñëpp ñoo ci nekk ñun ñoo ciy joué gars yi di ko béggee di ci commentaire lu nice ñu leen di remercier di leen wax ni gis nañ commentaire yi te li ngeen di wax ci ñun rafet na torop di leen wax ni ngeen encouragé ñu rek te xam ne ay xale lañ dañuy liggéey xamuñu dara mënuñu dara yàlla rek moom mën ngeen jàppale ñu quoi te xam ne mooy loolu kii nag ngeen ñaanal ko yàlla soppi ko te ngeen wàññi promotion canapé yi tëdd gi ngeen tëdd metti na torop waa as waa ñu di leen tàggu rek xam naa d'ici peu de temps dinañ desuwaat incha allah ci seen émission ado tey nag émission bi neexoon na torop tàngoon na torop ndax xale bi mayu ma ko dara moom it nee na mayu ma dara waaye loolu la mais as nag ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax waa groupe whatsapp bi sunu fans yooyu nga xamante ne ñu ngi ñuy bëggee bu baax di ñu dooleel ah doolee jën ndox la dooley saxaar raay ñooñu jàppale kat ndax bu du woon ak ñoom dina doon gën a metti ku ci mel ni Cheikh Bousso ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax di bëggee tonton Assane oustaz Assane di bëggee sama nijaay bopp njooj Serigne Saliou ah bëggee naa ko baax Serigne Saliou Dieng di bëggee ñëpp Cheikh Marok di bëggee Nenne Ramatulaay Ndeya ñum ñëpp bëggee naa leen bu baax a baax a baax daal ku soxna Maane ku ma limul rek nga xamante ne daal ñooñu ma jot a lim daal jël naa nu yóbbu teg ko ci seen loxo ñu séddaleel moom groupe WhatsApp yëpp 5 groupe yëpp nag ñu ngi di leen bëggee bu baax a baax a baax yéen ñu dooleel yéen ñu bëgg waaye dinañ la wan ne xoolal ñoo leen dàq bëgg.